خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا سلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا سلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد وعسما عند رب لا شريك له وإدعاء للتقى والعلم والرصد لا ما يأسار وقاد أو طار وتارد أخيار من القلد وسافرا كل سيدان بما معه seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu seen. jërë ngeen jëfati mbokk yi ñuy wéy di ànd ak yéen ci seen chéri bi di koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye lépp laaj bu aju ci wàllu koor gi fii lay leeree lépp nag di ngëneel oustaz ginnaaw bu ñu nuyoo mbokk yépp sant lépp gërëm leen tey dañu bëgg a xam góor gi nga xamee ni wala jigéen dafa woor ba ci bëccëg gi muy nelaw yàlla dogal mu gént ba am lu bàyyi ko ci moom kooku lan la ci chariatul islamiya wax. alhamdulillah jërëjëf sëriñ Mortala waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ne noonuy topp ki nga xam ne dafa woor ci digg bëccëgu weeru koor gi mu tëddoon di nelaw far gént mani yu génn ca moom kooka dara nekkul ca koor ga kon boo déggee ñu naan woor génne mani yu day yàq koor mooy jàppal ne lañ ci jublu mooy bu fekkee yow yaa ko génne ci sa coobare ci anamu bànneex amma góor gi wala jigéen ji kum ci mën a doon tëdd rek di nelaw yàlla saa borom dogal loola génn ca moom nga xam ne dara du ci ak coobareem incha allah kooku bu yeewoo na rek raxas sobeem daa di sangu janaba incha allah te àggale kooram te xam ne kooram daal dara nekku ca koor ku baax la sëñ Mortala. macha allah jërëjëf Serigne Alioune Badara Ndiaye leer na naññ ndax l'islam bàyyiwul dara te lépp la ñu war a waxtaane te waxtaan ba waxtaan jeex la ca gën mooy laaj ko xam kon jërëjëf mbokk yi ma ngi noonu Alioune Badara Ndiaye ak koor gi wéy leen di abonné tey tasaare jërë ngeen jëf. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi لا سلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا سلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد وعسما عند رب لا شريك له وإدعاء للتقى والعلم والرصد لا ما يأسار وقاد أو طار وتارد أخيار من القلد وسافرا كل سيدان بما معه
seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.